Assalamualaikum warahmatullahi. Boloy ma ngi len di nuyu di len siyaré di len ñaanal jamm ci sax dak muccu gu and ak xéewal di ñaan yalla sun borom mu bolé niko mu sawan bawan adi ya sante yalla sun borom di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alaihi wasallam di nuyu imam yi nek ci dekk bi di len siyaré chef de village di nuyu maire yi di nuyu xalé yi tok fi yépp ma ngi len di nuyu di len xamal ne jotaay tay bi liko fi dajale manam moy jëm ci affaire APR li jëm ci APR jappale APR bu baaxa baaxa baax ndax ci lañuy dundu danaka ma yebal ñun APR lañuy noyé kon nak li fi dajale SNS bi tay moy APR ñi programmé ben ki buñu wax COSER COSER mom affaire xalé la kon yéna ko mom ñi ngi leen di ñaanal ngeen tambali ci jamm yeggale ci jamm tambale bismillahir rahmanir rahim yeggale alhamdulillahir rabbil alamin ma ngi ñaala xalé ñepp jamm ci leen wax ngeen japp bu baax nak na ñepp japp ndax li bu ma yabone yene ko mom ndax xalé mom ku dem xalé dem ku demut xalé dem mag weele na ba pare yene mom yeen xalé yi senes bi japp leen bu baax ñun dañ leen di jappale rek waye li yene ko mom wassalam rahmatullah ngi len di nuyu ñepp di len ziarra di nu jël nuyo bi diko tek ci loxol imam mu jallale ñuko ci mbolo mi fi tew yep di dalal itam suñu gan yi nga xamne ñom ño fi tew di len wax na dal len ak jam ah na bu lolu jallale mu melne ke ne commune bi danaka man nañ ne jeune yi ci bari dajalo nañ fi tay ndax dañ leena wax ne len da ngeen ni ñew riño lañ am yaakaarna rimi ñoo ko fa dem ku ne warna am lo xane si mom nga fay jele kon gan ñi nga xamanteni bi ñom lañ am ñi ngi leen dekk suñu xalaat suñu xel di leen xaar ba xam lan ngeen ñu endil ñun jeune yi te itam ah di leen wax itam di leen joytu itam suñu bop ñun jeune yi nga xamanteni bi ñun ñoo nekk ci départ ci commune panel yaakaarna ni ñun affaire bi melne ne ke ne ah ñi ngi gis suñu bop mais doyut ñi gisun bop mais doyut waaw amna ño xamné ci sax danaka gisun dara waaw té comme dañ né ministre de la jeunesse fi la dëkk ci département bi normalement war nañ mëna gisun bop bu baaxa baax bo xolé ndaw yu ci bëri amna jota yo xamné duñ ci dem parce que dañu gisul seen bop ci mbir mi kon normalement war nañ mëna gisun bop bu baaxa baax wara am suñu bureau bo xamné ci mom lañuy taxawal nga xamné ñi ñom ñoy dem ñoy dik buñ ñëwé wax ñi nga xamanteni bi ñom ño fi nekkon waye tam buñ ko jëlé lepp def ko affaireu sembax lo rek yaakaana dara du fi soti waaw kon yaakaana ne ñi ngi leen ni xaar ngeen wax ñu lan ngeen ñu andil comme que yow ya jité nak ñi ngi tok dila xaar waaw ñi ñepp jeunesse bi ci commune bi lañ bok waaw té ñi ñepp daanaka yu ci bari ñom duñ ko fekk duñ yëk dañuy baye ben affaire jaal rek ñu ne affaire bi amon na lool dong lañ ci am duñ ko yëk duñ ko fekk waaw dañuy baye bañ affaire bi amone ñu ne kañ lool kañ la won wala dañuy bind li duñ ko yëk han liggey yi ñi wax fi yëpp dara duñ ko ci yëk dañuy tok ba affaire bi jaal ñu do ko yëk kon yaakaana lool war ngeen ñu ci mëna dimbalé bu baaxa baax wa salaamu alaykum wa rahmatullah bon salaamu alaykum batay bon aliou ndjay kon yow yaakaana deg nga fi seigne abdou waxe bon kon yow lolou yow lañ ko sas yow mi nga xamni sini dal dañ ni ko xom ku sore dana xëc ku jégué dana xëc ku sore yow mi nga xamni sini ya xawa jégué ñun mom dañu xawa sore nga tiré ñu rek ñu jëm la jégué nga jëm ñoo jotté lu suñu yobante dal bi manam ci nim ko waxé bon ñu jotté lu wat kaddu gi ba tay mam say kébé ñu fi da wotali waaw wa kon ñu dox kaddu gi ñu wax mbaysar man ma ngi tuddu mbaysar dekk panel tiaren wa ma ngi nuyu ñu fi tew ñep nuyu suñu gan yi joge zéro ak sama confrère yi ñom aliou ñi nuyu ñep dal di wax li ñu fi dayal tay def na licence am asal wax nako muy ñu woyé COSER muy lo xam day regrouper jeune yi quoi man c'est la première fois ma fekke li ni ma ngi soyo gis
ba pouti ay les mousma gi ñu ñu panel dañ fi def affaire causeur ci fi la amé def na kon ci pam mali la to do lool rek la defal wa panel quoi parce que bëlum def panel def na panel mu ngi seen seen bop ci politique gas à pam mali man bop boré mu luma dem ci rencontre yu melni mais gis li pam mali def moma jaral may bouger to ñu wax ni xam nañ parce xam nañ man mënu wax ci mbolo mais day toll fo xam ci jog dafa jot quoi parce que nit bo defalé dafa jot ci nga wax lim la defal da defna commune bi nexna taxaw di wax wala département bi di wax ci pam mali quoi parce que gëna réalisation yim def kon lu jog rek bu ñe pam mali defna kuy gox kuy war nga mëna jog quoi man lool ma wara sama téway ba ñew ma jël cadeau ma ngi nuyu ñepp quoi ma ngi nuyu ñepp defna pam mali mom voté pam mali ku ne ko deg ku ne man de moma jara may déplacer moma jara may jël cadeau quoi parce que causeur yag na am mais ñun paré mësu ñu xam man xawul dama ko doon deg rek kon tay bu démé lu fi ñew bala dara am day sédd commune panel ba nopi même télévision sa bu togué da ngay dégg mu wax ni li bëgg na am commune panel kon koku yoonu commune panel kon il est temps kon commune panel délo ko lool non quoi comme limay waxon rek néw na bu len top groupe whatsapp rek di wax parce que ñi ne ci groupe whatsapp yëm nek ngeen appel mu nopi da ngeen seen ñeñ ñoo xam ci ay nit ñoo fay jaa den manipuler tuné seen xel ngeen wax leen lo xam mo leen di délo ci parce que temps bi instant bi jonne fum toni mo wax jonne jog jonne da defena ni buñ xolé ba perte pas mal ci département bi ñun kuñ payé mom fañ delu bu ñëk fa lañu nekkat mo do ñu xam da ci politique li ñëw dañ koy dégg rek parce que kuñ payé lu am ci politique grâce à pas mal la ko amé avant pas mal amuñu won dara man ndaj bi mang fi soyo gis mang soyo gis ndaj ko jé fils commune pas mi fi soyo am ta ci pas mal defena amana yeen avantage yu ñëwaat bis buñ ko wone suñu bop nak avantage yu bu ñëwé mu mënu ci bolé quoi lolé la amul luma ci sanni ay cadeau mo rew mo dama manul wax ci mbolo quoi lolé problème bi bon mbay sar wax ji cadeau gi amna solo trop li nga wax mom ñun ñëpp tek nañ suñ bëtt waaw pas mal ndur mom danaka ñun ci lañ sentir suñ bop ñun jeunesse panel même wa panel ci lañ sentir seen bop man ci lima gis bop réalisation yima fi gis ci pas mal ndur lañ ko amé amna ay politiciens yu fi jaar bu yag mais dañuy doon nax buñ diké tour ñu 100000 50000 dem seen yoon ki nak dafa def lo xamni ci ni da fi nek même bu benen président dikon tok wala benen ministre de la jeunesse dik tok du té da ngay gis réalisation yim fi def ñun lool ci pas mal ndur lañ ko amé bon ñu bari jaar nañ fi ño xamni ci ni da ngay dik dajalé mbolo mu toll ni xol ka fa responsable politique nga jox ko 100000 dem sa yoon responsable politique bobu dugg ci ruxam xol ñi nga xamni mom ñoko gëna jégué mu tuuf leen ay 50000 10000 ñu dem seen yoon pas mal ndur dafa ñew defal ñu fi lo xamni ci ñun dañ koy gis même bu fi joggé dañ koy gis comme ça li mbay sar wax rek ñu japp ci bu baax bañ ko ñak politique fim tollu ci panel ni pas mal ndur moko fi indi ak ñun ñi nga xamni ci ni ñew ci biir dëkk bi moy comme ça jeunesse bu engagé bi nekk biir panel ñi nga xamni ci ni ñom APR mo leen ñor ñuy xex nak pour panel développer waaw wax deug yalla mom contant nañ ci pas mal ndou bu baax mais nak liñ bëgg causeur bi ñu taxawal ni c'est la première fois mu am panel te bëgguñu mu yam ci benn yoon bi dañu bëgg chaque année ñuy dajalo ou bien ñuy xol ay mois yo xamni dañ ko mëna def ay réunion yu ndaw ndawal suñu biir di sotante xalaat ñuñ mëna def ba jëmele suñu bop kanam ñu def ko wax deug yalla contant nañ bu baax ci mom contant nañ bu baax bon ñuy jox cadre gi ñu wax mam say kébé assalamu alaikum mbolo mi ni na len ciar len ma ngi nuyu ñepp nak di balu ak ñepp di bal ak ñepp di massawu choona bi ta xana dajé yombut di massawu nak ñi fi ñew xana tay seeni tank ñun ñoko tax ñu ñew fi ndax ké mom ko na xam nako mom bay sal la ki alune la ila ba won xamni tuddu ah samba job ki mo ndola mom ko no xam nako ko soba ngi da jaju fal sin jaje ri tan fat gay kutu da jaju fal bay tal sey ak cheikh tidiane sar da jaju fal ñep ku lim jumba do matal ak mat sey ak mom dal lima wax rek buma limé damay jum ndax ñun ñep mom ño bokku di xatchando di dorundo di wax na li asen wax rek ndax pa malik mom wax deug yalla di bañ ande ak cheikh ba legui liñ fi am kenn amugo ko fi ñun commune panel liñ fi gis ci pa malik gisuguñ ko ci kenn liñ ci am diko mëna wone gisuguñ ko ci kenn ndax li nga xana ci ñun moko mëna firne man ko gis man ko wone pa malik ñu ko fi defal
kon nak ñi ngi joytu wat ci jigen ñi commune panal village fas ak ñoobeen lay waxe ci kaddu yi amuñu dara jigen ñi amuñu dara ndax su fekkona am nañ dara duñ am yi jafé jafé te goor ñi am nañ jafé jafé jeune yi xam nga ne ko amul lo liggey di jeex nañ ci gal gi ndax ñak luñ liggey te kene ko na bo sañon da nga tara say wajur waye so amul lo jappi do ko man ta tek rek lañ bëgg te yalla ay tekil wa yalla nañ tek ak kep ko fi nek legi nak ñu bëgg ñu gën ñoo jappalé ndax japp na fi sax ndax lu bon bon mo ñu xamane ah tay koy ko fi dox man la pa malik ndax lu bon bon amna luñ ko fi xolé lo xane ko na yam ci sukunduku tay na pa malik ak demb ndax échographe bi moñu ko may ambulance moñu ko defal suñu hôpital bi taxaw ko fa taxaw tay car ma sha Allah ta amna yeneen ñu fi def yo xane mëna su ko wax kon ñi ñaan nañu gëna jappalé jappalé jigeen yi jappalé jeune yi ndax li kat amu fu won ñu koy doga am kon nak li nga xana ñu koy doga amit yalla nako yalla motali ci barke yonenti bi te yalla nañ yalla defal ndam lo xane ëlëk fuñ taaw xamne li lam ñu defalon fayé nañ ko li ndax gor kat bu la lebalé nga wara jëm fay ko kon nak yalla nañ yalla jappalé taxawuñu bañ mëna yeggal suñu mebet ak suñu yéene nuy na ñepp nak mënuma wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbolam ma len nuyu kenn ko ne sa tour ak sante di len balak di wax yalla yalla bole bal ñepp di len wax ne ñun ñi fi dajé ñepp nak ño bokk bëgg bëgg danaka muy liggéeyal APR xayna nak lepp lu man don nak so gisé tay man nga ne gulet mais li lu neex la ndax mbolo ko ko meuna dajale lo ca dol rek bo wote am luma yagga confirmer la diko wax mam say nako ñu bokku te ñoy la ko say goj comme yalla bol nañu parti bi dañu war dajo di waxtan nda waxtan rero amul ñak waxtan mo am su fekkone insamen bu neñu dajé waxtan say ñoy dañu gëna yok mais suñu waxtanul ku wet doxé na la neex mais li nak tank ginaaw da ci wurtu am tank kanam rek pam malik mom wax lim fi def yok wax la rek kenn ko ne gis na yaaka na to togaayam yagul fi mais lim fi def kenn ko ne tek na ci beut ñun bok ñun ndax ba barki dem ma ngi deg waxtana li commune yi bari bari bim tewé da ne commune panel ak commune daram bos ak commune ngelo kon koku yegg nañu kleek nak mo la sonal lepp lo xamanteni ñun man nañ ñun ñun ñi dekk jarmel ak kuma xam dama lay indi yaaka na suma nekkon fuk daawre nek na fan wer kon ma ngi dox sama côté limay wax ni nak duma ko tay di wax muk man dama ci neubatu won man APR dama ci yagg diko liggeel bali fekk ma ci ñu bari amna fuma leen fekkon mais damay naxante ñom ba indi leen ci lima nek di ci yaaka njariñ ñin nak ndax lu fi ñew rek sun njariñ la am deet pa malim ngeen di de dolay jambar na lo ci am nang ko santé mais mom gatcha ngalama ak kum fenn sax dañ la wara war mal wa salam ka de wonul meuna gudd
ya da nga may def lolou ma jafé assalamu alaykum mbolo mi ma ngi len di nuyu ku nek ci sa tour ak ci sa sante di len balu ak di len bal ak di dalal suñu gan yi nak ñi nga xamne ñu ngi joggé dekk ba dekk te yoon bi metti na ran ran bi doyna war té lepp ñu ko and rek ndax bëgg commune panan rek tax leena joggé dekk ak dekk ñew sét suñu kon nak ñu ngi len di massa ciono di len wax dal len ak jam ma ngi nuyu ñepp ku ne ci sa tour ak ci sa sante sante gi nak mi ngi commencé ci yiliman di ci dekk bi ma ngi koy sante dekk jël sama nuyo jox ko ko mu jallaleen mako kep ku dekk ci panan rek ma ngi ko nuyu diko siaré diko balu ak diko bal ak dem ak aliou ba mom dañu nek goné yo xamné seeni loxo dañu set mën nañu bok ak mag mën nañu bok ak goné ñom mo ma sallah yalla leen yalla lafal ciat ndax li fu mu egg rek ñoko fa eggal ndax yëndaluñ fananaluñ dañuy dem ba dem rek ba and ak ñun ci bëre bam yag dañuy lamb ci seen poste di jënd lu ne di jox nit ñi té bu leen neexon loolu lepp duñ ci du leen ci fekk dañu naan politique bi su xaal lañ ci wut waade wutuñ ci xaal ñom seen alal lañ ci def ndax bëgg pape malik rek ñu nit ñu and ak ñom rek bëgg leen pape malik li dal man mom contenté dong la ci def ndax yeen ñi jog de da ngeen na sét xalé yu goor yi ak xalé yu jigeen yi yana leen yalla may ndam te ñu dégg biw nañ ko daan dégg lu ko raw nak la bëgg nañ door rek café ak jar manu sérir la café da lay naan ak jar door li ñuy door dem ñibi yalla nañu yalla may ndam nam ñu ko doon namé contant na nak jere jëf leen jar de nuy suñu gan yi bay jar ak tierno ak aliou ak itam ñu joggé ci gox yi fasantiko maay nuy ñep leen jar vraiment c'est la première fois man may gis lu melni quoi donc c'est un bon en avant té di ñaanal affaire yi jëm kanam parce que dama daan dégg ay cogère conversation des jeunes républicains mais vraiment man musuma ko gis fi quoi musuma ko gis panel gaay dañu dajalo wax des fois am ñu fété ni su mobilisation amé am ñu dem am ñu tok quoi et comme li ñu xewon li xewon rek bu yagul kaw rek li ñu fan fi ci mobilisation xawna ki lo xawna neew quoi vraiment donc li bu amé ku nekk dina xam moy kan ñi nga xamné ñoo changer communication wala organisation tamit ci féké xéxo amna ñu jéma def sen yeb bu baaxo baax voilà donc aliou yo ma lay remercier vraiment parce que li xey yeb fi la fekk man xamna ju lu bari bari xeyna nak xamanté wuñ lool wa di jéglu tamit di profiter di jéglu basal li amone kéro xamna baax man xamna même tamit tierno tamit xamna il peut me juger quoi voilà di jaajeufal tamit ñi nga xamné ñom la fi andal wa ñariñ mu ñak sama pap ak sama mak ñom vraiment liggey bu ma soob and nañ ci ak man di len jaajeufal baax baax di len wax ñu gëna japp rek wa salaamu alaykum wa rahmatullah ñu jëma gatal kon momit sun boy la quoi boy bu yarul la amna engagement trop ndax dama ne ko da nga waru ni ñew legi lu tax engagé mu ni ma su engagé dès que su né mu ni mom dafa engagé bu mu juddoo man ko wang lu am solo après mom ci la demander man jox ma parole mu wax ndax c'est la première fois concert di am fi après ci la niko da nga wax bu soobe yalla bon ñu ngi koy jaajeufal bu baax ci taxawayam rafet na trop boy bu engagé wu quoi bon ñu jublu ci bureau bi li nga xamni ci ni mo ñu ñor ñun ñep bureau bi dafa composé 9 postes amna yenen nak yenen poste yi amna yenen man na dem ba 20 mais 9 postes yoyu lañ jël yi nga xamni ci ni mo gëna vacant ñu jëm ko joxe ku comme ça ko xamni bëgg nga nek bëgg nek ci poste yoyu ben comme ça nga tara sa loxo ni bëgg na ko nek ñu xol nan lañuy def ba nga jotti wala bu da nga am keneen ko xamni ci da nga xëccio ñu xol nan lañuy def ba yeen ñaar kenn jël ko ci poste yi coordinateur la secrétaire général chargé de la communication chargé de l'organisation chargé de la propagande et son adjoint poste bu ne day am adjoint amna trésorier commissaire au compte comité chargé des élections ak yeneen comité chargé des élections mom mëna dem ba 20 personnes mais poste yoy non dañuy xol képp ko xamni ni yow poste biñ lay jox man nga ko bu da ngay tal rek ni bëgg na ko de ñu jox la ko dañuy xol ba xam yow man nga ko wala mëno ko ndax nit dang koy jox lu min wala lu man bon premier poste bi muy coordinateur day am adjoint coordinateur bi dañu xolone ni ali ba mom dañ dafa dik ni man bëgg na nek coordinateur bi mom momako waxal bopam mom mu dem ak mbay sar maneko lolou dama koy wax sa kaw ñepp deggu ko budé bëgg nga ko nek duma xol kenen wala ma dama lay jël jox lako bu ci gaay andé dañ la koy jox bu ci gaay andul dama la koy jox man mako jox coordinateur bi légui ñukoy tanal adjoint dañu xol képp nga xamné ci bëgg nga nek adjoint bi coordinateur bi kan mo bëgg nek adjoint am aliou ba bon jigen man na nek goor han han
wa mom lañ wax comme ça man na nek jigen man na nek gor mais jigen lañ gëna soxla su mané nek jigen mom lañ gëna soxla quoi suñu amata réunion dañu rappeler li nga xamni suñu amna fi da lolou dañ ko soxla ci secrétaire général les fédéral lolou lañ bëgg ko xamni suñu moko poste yam dañuy wax poste bo xamni ko xamni suñu buñ la ko joxet mënoko au début nel mënuma lolou dañ ko soxla mom légui ñett ñi lañ am légui dañu dañuy tan mbay modou ndjay noy kébé ak fatikan légui waxtan leen yeen ñett seen biir kenn jité kenn ki top ci mbok yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi nuyu ñepp di jaajeufal ñepp ci téway bi di nuyu surtout jeunesse bi ndax yaakar na ni affaire bi tay seen affaire la ndax cogeur communal bu panel mësuñu ko monté amul won structure malgré lolu jeune yi don nañ am sen tier ci parti bi mais amuñu won ay instance yo xamni man nañ ni ki mo jité ki mo ci top ki mo ci top donc ki moy sen coordinateur bu département bi muy Aline Ndiaye donc tay man na ni cogeur panel wolof mi ngi doora am bureau ñi diko rafetlu ndax walu parti politique jeunesse da ci am solo lol ndax ñom ñoy yëngatu bu mobilisation amé jeune ñoko man mag ñi ak maire yi dañuy tok ñom man nañ voter mais bu dé mobilisation ak sensibilisation jeune yi ñoo man lolou kon li japp na né lu ama am solo la ki nak moy coordinateur bu cogeur Aline Ndiaye yaakar na ni ku jégué ministre bi la man na ni sax moy loxo nday joram donc su ñëwé fi à panel nek coordinateur cogeur départemental yaakar na ni wa panel war nañ contane ci lolu ndax panel ministre bi tek na len fu mu tégul ben commune ta à chaque fois daf makoy wax à chaque fois daf may wax ni panel deuk le bo xamanteni ni so xolé dans le département de Guinguinéw sen électorat taxul mu reuy nonou mais daf leena fonk ba daf may wax ni ma sax yeen da ngeen am ñaan ndax commune ngeen bu xamni ni kilifa yi dañ leen di baye xel toujours daf may wax lool ni ma sen électorat reuyul mënul yaq danaka ci département bi dara mais kilifa yeb dañ leen di baye xel dañ leen di jox cieur munima yeen kon da ngeen am ñaan nit nak bu amé lolu da koy respecté mu xam limu am ñi bañ la détourner di la duggal ci yenen yu kenn xamul lu mu doon Malik yaakar na né limu def ci commune panel kenn mus ko fi def ci walu santé ci walu xey ndaw yi bu yagulo la fi joxé ay moto té yenen na ngi ñew kenen ku bëgg da nga am inshallah amna yenen projet aussi yu ñew yo xamni jeunesse bi ñoko mom te kenn du ci ëppalé commune panel donc lolu
warna tax yeen ñep ngeen takku taxaw fexé ba élection yi ñew ngeen gagné ko massivement commune panel gis ci bopam yeen jeunesse cogère lay waxal na ngeen taxaw amna sama frère bu ko waxon mbay sar bu len baye débat bi ñeneen diko occuper di ci wax yo xamanteni téguul fenn ngeen len di sétan lu ci way wax lu nga xamanteni téggu ko fenn na ngeen ko dajj sanni ko feulé lolou moy rôle jeunesse jeunesse ñom ñoo mëna débat ñom ñoy mëna dem ci grand place yi di waxanté di sos yi ñi sos ngeen dajj ko sanni ko feulé lolou c'est très important man nak xamaguma sen président bi kan la comme damay doga ñew Aliou Ba Aliou kon ñing koy féliciter bu baaxa baax ci nomination biñ ko nommé biñ ko élire ñing ko ci féliciter ndax Aliou wax deug yalla ko am taxaway la ko am taxaway la ci parti bi aussi ku mëna fédérer la tayit ku ouvert la wax deug yalla man lool la xam ci mom depuis bama andé ak mom ba légui yar rek lamay wan aussi luma koné acca munima acca ta du def dara ta taguma koko nak bu ngeen ko falé wax deug yalla duma man luddul contane ci loolu ma ngi jaajeufal jigen ñi aussi ba am nañ ci par jigen ñi aussi ni ngeen leen di baye xel parce que électorat bi jigen ñi ñoko yor jigen ñi ñom ñep nañ leen di baye xel lu fi ñewati nañ ci baye xel jigen ñi bu baaxa baax jox leen seen cieur ba mat ministre bi mom jigen ñi la faral yaakar na ni sa yu fi ñewé mom li jigen ñi am goor ñi duñ ko am to lolou ñepp war nañ ko sédé kon nak na ngeen leen baye xel comme nim leen baye xel ma ngi remercier yeen ñepp délégation bi and ak Aliou Ndiaye ma ngi leen di jaajeufal di jéggelu nak dama xawa guddé ndax dama demone Mbouligne Séné Dialé ji motax waye kon man ma leen warona dalal ma ngi leen di remercier yeen ñepp di jaajeufal ñepp di massaw ñepp wa salam assalamu alaykum mbolom ma ngi nuyu ñepp ñima xamul Thierno Guen la coordinateur cosère bu mboss ma ngi jëre ci nuyu bi Cheikh Tidiane sama frère yaaka naan bu mako nuyu rek deg na danaka nuyu na ñepp man nak comme fi gaay wax rek fofu lay ñew ciof fofu non moy ñun jeunesse bi ñun non ñun la peut-être mañ la président soxla ñun jeunesse bi li ñuy def ni waru ko badé comme li ki wax comme li Cheikh Tidiane wax légui gis nga ñi nek ci réseaux sociaux yak ñi nga xamni ci ni manam man dama japp ni ñooñu duñ dara manam peut-être amna baat bi nañ ma ci jéggal mais peut-être tékkuñ dara mais di ay sos ak ay katch yo xamni dara tékkuñ ko fenn légui na buñu jéggal wa diko tek suñu der ñun ba paré ñun ñu tok rek ni nemu day mané lañ wax dafa am donc nak ñun à chaque fois buñu waxé lo xamni ci ni parce que liñu wax gënañu ñu ko xam parce que nga dis kuni sax baat bi gëna fiin moy Macky Sall def dara wala Macky Sall dafa def li karam manke wax jeunesse mboss bi man len mboss donte fi la decré mais nena li ñu du ngeen ay gor parce que bu ngeen doon ay gor Macky Sall ñew na fi indi len fi ay lampadaire Macky Sall ñew len fi indi fi talibi Macky Sall def na fi lu nek sa musulina and ak mom mais gis ngeen tay lim fi def lepp Margaret tout ça kon na yaax na ni mboss bu ngeen doon ay gor yeen ñepp da ngeen andando nek ci ginaaw Macky Sall nit ki nak gis na nak selu na jeunesse bu beuri tay dañoo jek rek faq dem ci ben côté sa dara yobulen fu lu marirando ndax li tax mu don marirando moy dafa am jeunesse bo xamni amuñu conscience moy li Seigne Abdoulaye Dane wax neena gis nga nit da ngay faxe don euk baña don xop ndax bo doné xop ngelaw lu yobbu daf lay lu ñëw rek daf lay yobbu way da nga don euk ba nga xamni lu ñëwit mom fa la lay bax Macky Sall def fi dara mi nga mëna nga ni xol manam lu nek nele mo jara won sen woni nan ko senul ma nga nele waye minimum des ko mukk ko ami beut ndax ko amuti beut mom jott waxal donc nak yoy nonu yep ñu jël diko dajal diko tek suñu dar lool nonu ñun dañ ko wara tegg sa nak nit li nga nek ñun dañu wara am fit am ful ak fayda lool nek ñu lambok ak xam xam ndax bo mu xam xam do meuna tontu lolé ñuy tek sa dar kon nak ñun wara ñam taxaway bu wër xam xam bobu nonu ak fit bi lol moy suñu fondement moy suñu racine donc nak li comme niko gaay waxe legui buñu jige fi ni tay ba ngeen créer cogère bi ba paré li ci dana moy dem liggéey képp ko xamné bok nga ci bureau bi
newuñ rek nga am sa mbolo indi ko dedet man lolu mu la wax wa mboss kenn ko nga am aw say wo xamni sini donte bu len 10 personnes sax 10 personnes kenn ku ne ci biir war na ko am biir bo xamni mi kombose presque lu toll ay 30 personnes wala ki bu kenn ku ne fa indi 10 personnes lolu bu len ko xeb ci biir dekk bi lolu moy leader sa ku ne ci biir bi ku nek leader nga kon nak buñ len falé fi tay ba paré li ci dess moy dem liggéey niko sétti jaan waxé légui nak panal mom li tax pam malay am fu ko tek dafa am lu yon ko wan ku defu dara do am dara lolou la ni won nakoy sanni parce que cadre wax deug yalla prepare mu kon waji mu ko won timit ma ngi sante ñep di gërëm ma ngi nuyu ñep di len ziaré di jital nuyo ci sama mak cheikh tidiane sar nga xamné yalla moko bolé ak ñun ñu yag ak mom lol muy liggéeyal panel mom panel rek moko ñor dama koy togn sax ne ko cheikh tidiane mune ko yow bo ñewé réunion doñu wax luddul panel cheikh ngir yalla dimbalé ñok panel mune aline ndjay man lima don panel momako def tay motax suma fi ñewé damay xéxal panel mais aussi dina présenter délégation bu fi andal muy baye zalmi ak tierno guen ak modou ndaw ma li nga xamné ngeelu la dëkk bima togué auto bi war ma jël ci bi auto bi pané daf na ma damay tal suma moto ma and ak mom des fois dama nan ko mu ne ma nañu tal moto ñu dugg ci dekk commune yi dugg ci département bi ñu xamné ñun suñu ay mbokk jeune lañuy séti mom aussi ma diko jaajeufal diko remercier ci nga xamanteni limuy def amna solo tay délégation bi waro na ñew nak ñun dañ ko composer ñi waro nañu joggé ngatch nawde bu yaay fatou ñi waro na joggé panel man madaxul la joggé ñew fi mais geng neew la nek tay nak dama am lo xamne dina len ko wax ngeen xam ko parce que liñuy def tay Balla Sall mo nekkon le coordinateur cogère départemental président gis ne cogère bi mu ko jox ñu ngi doxal mu jël ko def ko haut conseil des collectivités territoriales pour ma wax len lan moy ñeeriñu cogère cogère ben structure bo xamne président de la république moko samp mu am au niveau national ñun ñu bok ci membre au niveau national yi am ko au niveau départemental di xex tay nak li jeunesse bi manké won moy coordination bobu nonou dañ doon am sax fond ñu né commune panel ñu né ah bu leen ñu tuddal commune panel parce que amuñ jeune buñ koy jox soko joxé ben jeune mu def ko ci pocham ben yenen jeune yi duñ ko gis ñu né nañu jéxal lool nañ ko dakal mais aussi bala may dem damay taxaw ci ñaari point muy ñaari nit muy le coordinateur Aliou Ba Aliou dañ koy féliciter diko jaajeufal biñu ñew fi dañ nako Aliou lepp luñ fa wara def wax ñuko mu né soxlawuma sen ñaar deureum li fi wara am man dina ko def Aliou Ba mais lool ko engager rek mo koy def mu and ci ak Mamadou Dem mi nga xamanteni man ak ñom dañuy dem au niveau national dañuy dem Dakar dañuy xex dañuy dem Obélix dañuy dem Palais de la République bu may dem jeune panel ñom ñaar rek lay gis ño xamne dañuy and ak man ñu nekk ci combat bi au niveau de Dakar suñu wacc ci département bi aussi dama leen di gissat ñuy xex motax mané ngir bokoy jox nit dang koy jox kuko man te yakarna ne ñaar ñi meun nañ ko duma ne nak yeen mënu leen ko de waye le plus souvent ñom lañuy gis ci terrain bi ma di leen ñaan comme niko monsieur le maire waxe cheikh tidiane yeen jeunesse bi bu leen tok ci whatsapp bi rek mais wacc leen sur le terrain parce que dañu wara xex nak tay fi pap malik ndour yegg ñun war nañ fa mëna yegg fi balla sall egg ñun war nañ fa mëna egg mais dara dara waruñu ko may luddul moy xex moy ñu wacc sur le terrain di ñew ci département bi ñu duñu xam mais aussi ngeen téwal seen dëkk yi ngeen xamne fa ngeen joggé tay suñu né mbir amna geengi néw ñu gis né bu Aliou Ba di ñew daf lay jaral yow mi dëkk panel séné nga ñew yow mi dëkk mbuluñ nga ñew yow mi dëkk wura bay bay nga ñew ñu mëna xamné ah Aliou Ndjay mi kat joggé né wura bay bay ñew ci commune panel la am da fay am solo parce que nak mëno tok sa kër rek né wa dama bëgg xey ministre daf ma wara jox xey wala président daf ma wara jox xey pour président jox la xey il faut ñu xamélé ci parti bi xamné yow yaangi gor gorlu xamné yow yaangi def ligéy bu am solo gis nga li ñu am nak ci nguur gi ni lu tuti la dé bëss bu ñu dof dof lo ba mu rëcc ñu dootuñ ko am illa yowmi diini bo déggé né pap malik mu ngi indi c'est parce que da fay bok ci ñey décider conseil des ministres tok né président commune panel amul commune mbadaxun amul commune nangam amul ñu mën ko soralé mais bu ñu toggé ba tay ñeneen jël réew mi bala ñu ci jot da fay metti doto dégg ñu fuñ tuddé commune panel parce que est-ce que am nañu lér nañu né dinañ am ko xamné melni ni cheikh tidiane mu nak dama andon ak pap malik ndour comme ni ngeen toggé ni mu ñew naan ma Aline Ndjay ka ñu gëm ko dem defi combat bi ma diko gëm di def combat bi ba tay lima ci fekk fekk ma fi ci loolu la leen di wo dama bëgg ngeen xamne politique bi ñuy def mo mëna développer panel mo mëna développer suñuy dëkk nañ leen dem xexi le soir du 25 ñu joxaat Amadou Ba nguur gi buñ ko ko joxaaté nak amna projet yu gëna am solo parce que Pape Malick Ndour def na xalé yi moko ñor tay bu ngeen xolé président de la république dafa jël pôle parrainage jox Abdoulaye Diadj loolu moy mu ne kon nañu dolel xalé yi kon nak ñun xalé yi am nañ ci cër bu mat seuk nañu dem ñu xex
benen bi ci tegu moy ma wax len na amna calabash buñuy wadjal muy calabash des jeunes filles de 17 ans à 40 ans calabash bobu dinañ ko lancer lu yagul dara kumba ndjay voilà voilà legui ñu ngi doon wax ne nañ ko jox ben jigen fi ni mu jita calabash bobu non ñu ñew former len financer len mais sama yaay aussi ma di len wax ne len bu fekkene am ngeen ay groupement yu am récipicé ñun ñu ngi liggéey ak 3 FPT ci ay formation yo xamne buñ leen ko jappalé d'ailleurs sax ñu ngi am ku ñuy waxtaanal ko xamanteni bëgg nañ mu jappalé ñu ci financement der yi man nak duma diggé parce que duma fi ñew naan leen woy dina fi def nangam suba mu nekk ay katch kessé man dama leen di wax né damay dem outil suma ko amé ma wo cheikh tidiane wala ma wo aliou ba ngeen indi seen récipicé ñu out fuñ leen duggal lolu nak ñu ngi ci xex tay suñu amé doole nak pap malik ndour mo ñu may doole joju bañu mëna dem xexiko tay su toge aline ndjay xam wa 3 fpt c'est pas malik mo tax mo xam ko suma xame wa der pap malik ndour mo tax ma xam ko lolou la bëgg seen jeune yi ngeen yor ñu xam ko dama bëgg ñu xexi légui dañu tollu tut ci nga japp ci mbubu aline ndjay bi rek muy diré ko outil légui dañuy tollu fo xamanteni dañ lay japp ci loxo tek la ci kilifa yi nga mëna traité ak ñom mëna indil wa panel jeriñu ci kon nak tay cocher bi ñu monté monté wuñ ko rek parce que dañ koy monté baye bureau bi dedet bureau bi dañ koy monter muy liggey dama bëgg buñ ko monter tay ngeen wacc sur le terrain sensibiliser nit ñi ki nekk ci groupe whatsapp bi am nañ ko ba paré amna ko ko fi wax légui mais amna ko nekk ci kër gi xamul li xew mais il faut ngeen dugg ci mom conscientiser ko mais tay dama bëgg ngeen xamné su élection joté jeune yi ñoy wacc sur le terrain ñoy def liggey bi mais bu séddu joté mais mag ñay cëru mais man xex bobu lay bëgg xex dama bëgg ngeen xamné suba bu amadou ba gagner réew mi ñun jeunesse bi dañ ci wara am parti bu reuy mais ñun suba war nañ doon ay haut conseil war nañ doon ay député war nañ doon ay maire war nañ doon ay président du conseil départemental mais war nañ doon ministre pourquoi pas mën nañ doon ay directeur général mais yeen ñi fi tok amna ay doctorat amna ay maîtriseur amna ñu am seen diplôme tek ko te pourtant ils sont qualifiés tay li pap malik di def sax mën nañ ko ko dakh mais peut-être pap malik sans mo nek fofu mu nek fa te momit aussi mu ngi len di talal loxo ma bëgg nak ngeen gëm seen bop xamne fi dara mayul xam nga luy may affaire moy wacc sur le terrain dem liggéey moy li cheikh tidiane wax mune commune panel dafa am lu spécial man de suma ñëwé panel sama xol da fay sedd parce que xam nga lutax panel dañ lay jox sen cadeau jëfé ko ba mu jeex mais jëf gogu nonu motax pa malik ndour japp len so waxé mune man dama bëgg wa panel parce que lum la wax da koy def kon nak sens bobu ngeen am dama bëgg yeen jeunesse bi ngeen saisir opportunité bobu ñu andando dem liggéey le soir ñu gagner élection yi taxaw nak bala ngay naam nak nefa dañuy def liñu wara def ñun en tant que jeune soga laaj liñu wara laaj waxna ko ci département bi mané len bayetuñ len rek ngeen di doxal lu len neex la jeunesse est réveillée la jeunesse est soudée cette jeunesse là musul len won xalaat ne jeunesse mboss dina joggé feulé jeunesse mbadaxul joggé feulé jeunesse ngolum joggé feulé jeunesse ngatch joggé feulé ñu andando ñew panel pour tok waxtaan ak yeen mais lool c'est une avancée mais nañ ko santé cheikh tidiane santé ko momadou dem santé ko aliou ba parce que nak ñom dama am ci ñom niñ koy waxaté tiofel parce que dama len di gis aliou ba damay and ak mom kérok biñ ne souba le président Macky Sall di ñew mak mom ño fanan kaolack ci lan pour ay lever des fonds ñu nek fa di dor daqé di daw ci ginnaw pa malik di daw ci ginnaw président pour que ñu am audience mais président ñun daf ñu mayon audience 7 personnes mu neñu yeen jeunesse gengi neew mayna len juroom ñaari nit yo xamné da ngeen di ñew ma rencontrer len mais amadou ba war na fi ñew le 17 ñu war ko rencontrer man bokor diallo ak mamadou ñun ñetti coordinateur yi nek ci région bi ñun ñoko war accueillir muy lenn lo xamanteni lu am solo la tay man suma taxawé en tant que coordinateur cogère départemental bu gangi new bokor diallo taxaw en tant que coordinateur cogère bu kaolack mamadou taxaw en tant que coordinateur cogère gu ñoro mais lolu c'est une aubaine c'est une avancement légui nak suñu waré indi jeunesse panel mais bu ñuy jappé dañuy gis na dem lañ fi gis ak aliou ba rek ñu wolé mais yeen duñ len wo mais su ngeen amé sen bureau def sen whatsapp ñu di ci coordonner lu xew dañ koy teumbal ci groupe bi yeen ñep ngeen jotando ko ngeen waxtaan xol ñu jël d'ailleurs récemment amna fi 25 bons de formation mais waxon nako ci groupe bi mais ñima ci am quelques personnes la mané aliou xolal jeune yi nga xamné bëgg nañ def formation ñep nak mënu ñoo tok ci bureau amna ñoo xamné mënu nañ def formation entrepreneuriat ñu jappalé len ci ñu am seen diplôme nga xamné suba mënu nañ liggéeyal seen bop man fofu la len di wo dama bëgg ñu andando xatiando dorondo ñu liggéey buñu gagné élection yi nak ñu taxaw né jeune yi nga xamné dañoo topone ci campagne bi di def dama bëgg ngeen jox len té pa malik amna ci yeen yaakar amna ci yeen tiofel te neena dina len jappale inshallah ñu ni luñu mën dinañ len ko jappale ñu di len sante di len gëreum di len wax ne contane nañ ci accueil bi di len wax ne ñu ngi len di jox dig dajé dinañ fi ñëwaat benen yoon and ak le ministre mu ñëw jappale len inshallah je vous remercie.